ñëw nañu màggal si Yeesu. bi nga xamee ni Yeesu judd na ca Betleyem ca diwaanu Yude amoon na ay borom xam-xam yu jóge penku ñëw Yerusalem. booba ci jamonoy buur bi Hérode la woon. ñu ne ana buur bi juddul yawut yi ndaxte gis nañu biddeewam ca penku te ñëw nañu ngir màggal ko. bi ko Hérode buur ba déggee mu daldi jaaxle moom ak waa Yerusalem gépp. mu woolu nag sëriñ su mag sépp ak xutbakati xeet wa laaj leen fu almasi bi maanaam Christ war a juddoo. ñu ne ko ca Betleyem ca diwaanu Yude ndaxte lii lañu bind jaarale ko cib yonent. yow Betleyem ci diwaanu Yude